شيخنا أحمد تجاني إمام الأولياء نورهم به يصطدى. La
nee na ziyaara bi mu leen di ziyaara nag nee na ziyaara xaasa la sëriñ bi nee na ñaari ziyaara ñoo am nee na ziyaara ci arab mooy koo seeti rek nuyu ji ko nee na tubaab yi di ko wax rendre visite koo gëj a gis nga jël bés rek dem seeti ko nee na loolu ziyaara la nee na xaj na fu nekk nee na diggante ay njaboot ak diggante ay xarit nee na diggante yi ci réew yi sax mën nañu di ziyaarante waaye nee na sunu ziyaara bii nag nee na ziyaara tëbbu la nee na moom ziyaara bi mu leen di ziyaara moom nee na ziyaara tëbbu la sëriñ bi nee na yan na ko yàlla nangul nee na moom itamit nag mi ngi nangu seen ziyaara nee na yan ni yàlla boole nangul ñun ñëpp sëriñ bi nee na gannaaw loolu nag tomb yi nga xam ni moom la ñu waxoon ni moom la ñuy waxtaane nee na dafa xaw a bari ba nga xam ni nee na xam na ni da ciy tànn rek fépp foo xam ni am nga fa occasion rek nga am loo ca dugal nee na ña ngay tàmbale woon ca laaj ba xam lan mooy julli lan mooy secret julli nee na xam nga kiy julli bés bu ne kooku du ko jaaxal waaye boo demoon ci yenn dëkk yi tey fu mel ni ci Asie nga jàpp taxaw jublu penku ne allahu akbar nee na kenn du la romb te geesuwul di xool xam kii li muy def lana ndax yaa ngi taxaw jublu penku yenn saay nga jàpp sa oom nga rukkoo nga siggiwaat sujjóot ci suuf toog sujjóotaat jugaat taxaw sëriñ bi nee na loolu lu yéeme la nee na am na ñoo xam ne bu ñu gisee ku koy def dañuy mel ni dañ leen dóor yat nee na ànd ak nag mënees naa nekk loolu nag ndax sëriñ bi nee na julli ci boppam moo kéemaane nee na dañu seetluwul itamit waxtu julli yi nee na fajar dafa am waxtoom tisbaar takkusaan timis gee bu ci nekk rek dafa am waxtoom nee na benn physicien mooy ñi nga xam ni seen liggéey walla seen xel dafa màcc ci wàllu leer nan la lumière di taxawe nan lay doxe nee na mu am seetlu ni waxtu julli wu nekk rek waxtu la boo xam ni gis na ni leer yi dañuy wàcc jóge asamaan wàcc suuf nee na moom mu jaaxaloon ko lool waaye nee na gannaaw gi nag la ko yàlla ubbi mu gis jullit yi ci fajar tisbaar tàkkusaan timis gee nee na mu ne nag mbir maa ngoog nag nee na leer yi wàcc si ndeket ci ñii la jëm si nee na ca la boroom xam-xam ba waxee waxam ju rëy ja mu ne boo bëggee dégg mbir mi mu gën a leer nee na batari oto ka koy dawal nga koy dawal yenn saa yi mu vidd nee na su viddee soo ko chargé wul oto bi du dem nee na waxtu julli yooyu nag nee na leer gi dafa war a ñëw nag pour charger jullit yi ay leer ñooy ñëw pour charger jullit yi
sëriñ mu ne xoolal jullit yi rek xéewal boobu ñu am te xamuñu ko. nee na ñi ëpp ci jullit yi nee na mën na am sax moom mu bokk ci duñu julli waxtu mais na bàyyiwuñ ci sax xel waxtu wu leen neex rek ñu jóg këpp-këppal nee na tegu defuloo yoon de def nga musiba de. nee na am na lu ñuy tuddee contemplation transcendantale mooy ay taamulaat albatiniya. sëriñ bi nee na gaa yi dañu ne soo bëggee noppalu am jàmm da ngay def lu ñuy tuddee loolu te nee na lépp nag boo xoolee ci ay caaxaan lañ ko lal ndax nee na lu ca loola nee na da nga war a ñëw toog sol sa yére yu set toog farankulaay toog fukki minutes yoo xam ni doo xalaat dara ba mu yàgg ñu indi la dara ci sa kanam ne la xoolal lii nga xalaat ci nee na ñoom ñooy wax de dof yooyu ñooy wax de ndax nee na loolu boo ko gisee koy def rek ndof dugg na mu ne loolu ñu la tegal sa kanam boo koy xool ba mu yàgg nee na ñu dindi ko nga bàyyi loolu nga doon xool ca sa biir xol ay minute ñu dindi ko nee na nga toog ñaari waxtu nag nee na da ngay gis sa xol day féex a féex a féex méditation mu ne sëriñ bi nee na ah gaa yi sonn nañu waay mu ne xanaa ñii dañu déggul Seydina Muhammad sëriñ bi nee na fu Seydina Muhammad ma sa toog ci Madinatul Munawwara ba waxtaan wa jolli nee na moom ma ngay xool waxtu julli bi ndax jot na nee na su jotee la muy njëkk wax arihna biha ya Bilal nee na mu ne Bilal gaawantul sonn naa na jàmm ji ñëw sëriñ bi nee na lan mooy jàmm ji nee na mooy julli sëriñ bi nee na julli lu rëy a rëy rëy moo tax waaja ne kay julli ak ku dul julli soo xamee li xew boo leen xoolee rek xàmme leen nee na ku nit ku ëpp foo ko fekk rek du nee na waxul ne du julli de xoolal nee na seetal julli ga rek nee na kuy mer foo toll nee na xamul lu ko merloo de waaye xoolal ba xam naka lay jullee kuy ñaxtu fu mu toll nee na xamul lu koy ñaxtuloo de waaye seetal naka lay jullee nee na kooku rey la ak naan ndox lay yemale ndax xol bay tàng leer ya waroon wàcc war ko chargé nee na amu ko moo tax mu vide sëriñ bi nee na moo tax mu ne dañu fonk julli juróom Cheikhana Ahmad Tijaani imaamal awliyaa nuurahum